الصوفية تي في. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وسلم. والحق ثابت والباطل زاهق. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu waa majmuwa bi yëpp di jiital ci nuyoo bi kilifa yi di nuyu imam Pam Ndiaye mi nga xam ne mooy kilifa groupe bi ak ñëpp rek ñi nga xam ñoo jiite groupe bi ñoom sëñ Mbàkke ak mbokk yëpp rek ak sunu mbokk mi ñuy bëgg a dalal di Oustaz Souleymane Badiane. ñu ngi ziyaare waa daara ji yëpp xam naa tey rek ñu ñëw ci ndigalal kilifay groupe bi ànd ak al Oustaz Souleymane Badiane ci waxtaan wu am solo wuñ leen indil woo xam ni muy ubbi séminaire bi nga xam ni majmuwa bi ak kilifa yi décidé nañ ko di ko war koo amal fii bu màggal gi incha allahu ànd ak ay borom xam tey nag ñu ànd ak Oustaz Souleymane war a jàngat julli gi sëñ bi julli woon ci géej gi incha allahu rabbi. Oustaz Souleymane nag xam ngeen ko yéen ñëpp moom ma nga ne yoon ani taarif yaakaar naa du jël ñu leen koy présenté xam ngeen ko borom xam la boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci Sénégal kilifa yëpp xam ko macha allah ñu war a ànd ak moom tey jàngat julli géej gi ndax mbir mu sax la waaqe la bu amee lan mooy firnde yi ak yete aju yëpp incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. mbokki daara ji alxaqu saabitun wa amma albaatilu wa in ala fa zaahiqun wa saafilu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu di ziyaara ñëpp di sant yàlla tey julli ci yonentam bi alayhi salaatu wassalaam di ko ñaan mu defal ñu tawfiq ci tomb bi nga xam ne moom lañ war a waxtaane ni ko al ustaaz Serigne Moustapha Diop waxee ànd ci ak waa daara ji yëpp. alhamdulillah Serigne Moustapha Diop laaj bu njëkk bi am na solo te mooy lan mooy tàqale diggante al mu'jiza ak al karama. mu'jiza baat la boo xam ne buñ ko waxee li muy firi mooy lu lottal loo xam ne ka ko def fam ko defee menn moom moo ko fa man lottal na keneen ku dul moom. baat bi ismul faa'il la bàyyi ko ci ajaza lottal na yujizu mujiz mooy lu lottal. istilaaxam nag mooy lu yéeme loo xam ne lu xotti baax la loo xam ne dafa xarqu aada maanaam liñ baaxoo gis li ñu xamoon mbir moo xam ne ñëw na wuuteeg moom lool doon lu yéeme waaye ka ko def di ab yonantu ko woote ne yàlla ko yónni te bam ko defee it lottal na keneen ku dul moom. def gam ko def da koy dëggalee woote bi mu woote ne ndawul yàlla la moo tax sax léeg-léeg taxaddi aw nit wan leen ne maa man nangam muy firndeel ne yàlla ma yónni wala aw nit ñoo ko taxaddi ne ko bu dee yàlla la yónni defal nangam mu def nangam jooja mu dëppoo ak nañ ko sakkoon ci gàttal loolu mooy mu'jiza mooy kéemtaan gu rëy goo xam ne lottal na ku dul ka ko def te kim feeñ ci moom kuy woote ak yonent la koo xam ne yàlla ko tànn ci biiri jaamam yónni ko ci aw nit loolu mooy mu'jiza. bu dee karaama it ba tey mooy mbir moo xam ne mu xotti baax la mbir la mu xotti baax la koy tàqaleeg mu'jiza rek mooy ka ko feeñal du koo xam ne yonentub yàlla la waaye nit ku baax la wàlliyu yàlla la
sunu boroom may ko mu def loo xam ne kéemtaan la xotti na baax yéem na ña ko gis wala ña xam jëf jooja du mu'jiza karaama rek waaye am na yeneen ak yeneen yoo xam ne benn boo ci jël da ngay fekk ne lu xotti baax la masalan irhaas am na lu ñu tuddee irhaas mooy waajal gi yàlla di waajal ab yonant yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkk muy gane àdduna irhaasaat yi bëri na lool bokk ca xaadisatu ashaabil fiil xalak gi yàlla xalak abraha ak soldaaram ya bañ jógee ngir toji kaaba ga te alquran nettali ko ak yeneen xew-xew yoo xam ne feeñ na ci ak juddoom feeñ na ci ak ndawam feeñ na ci ak dundam njëkk yàlla di ko yónni kon lu ab yonantu feeñal te booba doonagul ab yonantu risaala ñëwagul ci moom loola ay irhaas lañ koy tuddee moom it da ngay fekk ne lu xotti baax la comme ni mu'jiza xottee baax comme ni karaama xottee baax léeg-léeg it sax nit koo xam ne àggul sax ci doon wàllu yu yàlla àggul ci darajatul wilaaya waaye ab jullit la nit ku baax la yàlla dimbalee ko defal ko loo xam ne lu xotti baax la loola doon ab soññee ci moom ngir mu gën a góorgóorlu ci yoonu njub loolu dañ koy tuddee mauna mooy ndimbal loo xam ne lu bàyyi ko ci borom bi am na ca pegg ba lu ñuy tuddee ba tey ihaana mooy ak doye dal moom it lu xotti baax la waaye koo xam ne ab yàqkat la nit ku bon la seytaane la bëgg a feeñal kéemtaan di woote lu nekkul fi moom yàlla gàcceel ko mu def lu xotti baax masalan Musaylimatul Kaddaab ba muy woot ne yàllaa ko yónni dem na ci aw nit ñu ne ko dañoo bëgg nga ñaanal ñu suñu teen bii ñu gas ba muy door a bënn ndox mi neex fekk ndox ma melut na mu war a mel mu ñaan tafli ca ndox ma wex xat yàqu baaxatul kenn mënutu koo jariñoo jëf ji xotti na baax waaye nag jëf ju ko doyadal la jëf ju ko toroxal la loolu la ñuy tuddee ihaana muy ak doyadal feeñ na ci ñu mel ni moom ñu bari ca pegg ba it am lu ñuy tuddee istidraaj mooy ak jay léeg-léeg nga gis nit koo xam ne seytaane la gën a jegeel moom la àndal ab yàqkat la saay-saay la waaye ma ngay def lu xotti baax loo xam ne lu yéem ña koy gis la loola ak lu mu mën a doon lu mu rëy rëy doonte da doon naaw di dem ci asamaan ak ñëwaat loola istidraaj la jay la gu ko yàlla di jay waaye doonul karaama kenn du ko xalaatu tuddee mu'jiza wala irhaas wala laneen istidraaj la kon ay baat la yu wuute benn bu ci nekk ak la ko waral ak la ko tax a jóg waaye benn bu ci nekk it la muy tegtale ak tur wañ koy tuddee ba tey ñu leeral ne karaama muy jëf ju xotti baax ju yéeme ju feeñ ci nit ku baax loola ci mu'jizaati ab yonentam lay bokk xeetu yonent yàlla Muusa alayhi salaam lu ci nit def mu yéeme di karaama loola daa bokk ci mu'jizaati Muusa ma woote bañ wuy si ko ànd ak moom ci yoon wa muy dox yàlla di leen teralee jëf yooyu naka noonu xeetu yonent yàlla Muhammad lépp loo xam ne karaama la feeñ ci ab wàlliyu bu mu mën a doon loolu daa bokk ci mu'jizaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuuba radiallahu anhu am na fu muy waxee kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat wa xayra xayratin ladayka duqirat mi ngi wax ne sama lépp rek ay mu'jizaat la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom ak dundam kuy gëstu ak a jàngat taarixam da ngay gis ne ak dundam daa taqoo ak i karaama lu bari dañuy fàttali bu ñuy waxtaanee nitu yàlla nañuy wax ay jëfam yuñ ko mën a roye nañuy leeral am njàngaleem ay ndigalam ak ay tereem ay bëgg-bëggam ak yam bañoon ak yam sib ak yam daan wat ndikuloo loola mooy li ëpp njariñ waaye am na ci nit yàlla yi ñoo xam ne kenn mënul leen waxtaanee ci benn buntu ba jeex te waxoo karaama Sëriñ Tuubaa ci la bokk ndax ay karaama dafa fees dal la ci ak dundam feeñ ci ay mbiram bu baax a baax karaamaam yooyu yëpp nag ay mu'jizaat lañ ñeel yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam buñ jàngee taarixul islam danañ fekk ku mel ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab karaama gu siiw la mu nekk ca almadinatu munawwara
di xutba ci jàkkay yonent bi alayhi salaatu wassalaam kenn koo xam ne ma nga jiite ay soldaar ma nga jiite ab xare Omar di wax ak moom te seen diggante mat doxub weer muy sayyiduna Saariya ma Omar ibnul Xattaab doon wax yaa saariyatal jabalal jabal man istara dhibal ghanama faqad zalam kéemtaan la Omar nekk Madina di wax baat yooyu ka muy waxal seen diggante boo doon dox pour yegg fa da nga dox aw weer waaye kooko dégg lim ko wax jëfee ko loola musal ñam àndal mu mën a jekku ay noonam loolu misaal la rek waaye karaama yi bari na lool ci xeet wi tàmbalee ca saxaaba ya ak ci wàllu yu yàlla ba ci jamono ji te insha allahu du dañ di am ci biir wàllu yi ba ilaa yawmi din. waaw kon jërëjëf Cheikh Souleymane macha allah defe naa tontu bi tamhid bi ñu defal ci taxrifal ñu lan mooy mu'jiza ak lan mooy karaama ba andi ci loo xam ne sax laajuñu ko woon defe naa jaami'a la waaye maana la macha allah kon xam naa ñu jàll ci beneen laaj bi kon gannaaw ban xamee luy karaama ak lan mooy mu'jiza li ñu bëgg a ñëw nag ñu dem ci mawdu mi mubasharatan sëriñ bi li mu def muy julli ci géej gi loolu kon nuñ koy tudde ginnaaw bi mu xamee nuñ koy tuddee loolu ndax mbir mu sax la li njëkk mooy ndax mbir mu sax la wala déet ginnaaw bu ñu xamee sax na wala saxul bu dee da nga naan mbir mu sax la lan mooy firnde yi ni sax na sëriñ bee ko saxal wala ñee ko àndaloon wala nu mu demee loolu lañ bëgg incha allah nga ñëwal ñu ci. alhamdulillah jërëjëf Serigne Moustapha ci laaj bu am solo boobu dañuy njëkk leeral ne Serigne Touba radiyallahu anhu kenn la ci góor yàlla yi nga xam ne dañoo jóg di woote jëmee ci diine yàlla ji di leeral diine yàlla di yar jullit ñi ci yarub lislaam di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeetam wi jamono jim feeñ am na yeneen góor yàlla yu feeñ di liggéey lam doon liggéey jóg di woote jëmee ci yàlla di jàngale ak di tasaare di leeral lislaam ak di yare ci lislaam mag ñi nga xam ne seen tur siiw na lool ci réew mi te la ko siiwal mooy liggéey yu rëy yuñ liggéey ci diine ji ñu mën cee tudd ku mel ni Cheikh Omar al Fouti yi nga xam ne jiitu na sëriñ bi ci jamono waaye jihaad na jàngale na liggéey na ci lislaam liggéey boo xam ne taarix dootu ko fàtte ku mel ni Maba Jaxu Ba waaye ci jamonoy sëriñ bi ku mel ni maam alxaaji Malick Sy ku mel ni maam alxaaji Abdullahi Ñas ak yeneen sëriñ soo xam ne mënuñoo lim ñëpp waaye ñoom ñëpp rek dañ fee nekkoon di jàngale lislaam di woote jëmee ci lislaam jamono jooju nag tubaab yi nga xam ne réew mii di Sénégal laa naaqata lahum fiha wala jamal laa xitaama lahum fiha wala zimam amuñu dara ci réew mi lu dul ñëw nañ ak seeni pexe ñëw nañ ak seen xam-xam ñëw ak seen doole fas yéene yilif réew mi lépp loo xam ne njariñ la ci réew mi ñu yóbbu ko ca seen réew ñoom di ko fa jariñoo loolu moo leen boole ak mag ñu baax ñu bari ñi nga xam ne yàlla rek moo leen taxoon a jóg diine yàlla ji rek moo leen yitteeloon duñ guddal foofu waaye Serigne Touba ku ne xam na ne ba muy jógee fii di dem du ko xëy ne damay tukki tubaab yooyu ñoo ko jàpp génnee ko réew mi lii ñuy nettali nag muy julli ci géej gi xaqiiqa la wala lu ñuy wax la rek mi ngi am ci yoon woowu nga xam ne fi la ko tubaab yi jëlee di ko yóbbu Gabon muy xabaar boo xam ne li ñuy tuddee mutawaatir la bari na ñoo xam ne dañoo gane àdduna commencé màgg xàmmee mu fees dal ci seen nopp ñu dégg ko fu ne ci xeetu nit ku ne amuñ ci luñ ci sikk sàkk ndax mbooloo yi ko nettali ñenn ñi di ay boroomi xam-xam yu mag di ay wàllu yu yàlla yu mag
di ay nit ñu xam ci dëggu ci mbaax ci ragal yàlla tax na mësuñoo sikk sàkk lii wér na ak wérul jamono ju ubbeeku ji nag jamonoy waxukaay ji nga xam ne ñëpp rek kenn ku nekk yaa ngi yor sa jumtukaayu wax di wax saa bu la neexee mu mel ni am na ñuy laaj ndax julli googu lu am la ak bu dee am na lan moo koy firndeel tontu li mooy waaw ñun ñu ngi jàpp te gëm loolit ne julli gi lu am la naka la amee ak lan mooy firnde ja ci lañ bëgg a ñëw. nañu bàyyi xelit ne sëriñ bi ko fi tubaab yi di jëlee di ko yóbbu Gabon seeni pexe bu sotti woon lañ bëggoon ci moom buñ ko amoon dana doon jam-jam bu metti ci réew mi ak ci diine ji bu pexey tubaab yi sotti woon ci moom ba ñu sànk ko dellusiwaatul walla ñu wàcciloo ko aw yoonam bàyyiloo ko ab wooteem dana doon góom bu rëy dana doon yàqute gu rëy rëy ci réew mi ak ci diine ji bu ko yàlla defalee tawfiq mu ànd ak inaaya ilahiya ba ña ko fi jëlee woon delloosiwaat ko te lañ bëggoon ci moom amuñu ca dara loolu du ndamam rek waaye ndamu réew mi yépp la rawat na sëriñ si nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi jàngalekat yi wootekat yi yarekat yi nekkoon ci réew mi wàllu yàlla yi nekkoon ci réew mi seen ndam la ñoom ñëpp ndax li taxoon a jóg sëriñ bi ak yoon wi mu doon dox ba tubaab yi am lanteeg moom ba génnee ko fi yoon woowa tool booba ci lañ doon xëy ñoom ñëpp di ci gontu te mooy toolub lislaam léegi nag buñ bëggee xam jullik sëriñ bi ci géej gi lan moo koy tegtale dañuy dellu ci taarix te taarixu sëriñ Tuuba lu yomba gëstu la lu yomba waxtaane la yàlla dogal na lenn ci taarixam moom moo ko bindal boppam moo ko bind ci xalima ak boppam la ca des ñi ko bind ñu fekkee jamonoom lañ ñu jaxasoo woon ak moom dëkk ak moom luñ war a xam ci moom xam nañ ko te ñooñu doon ay nit ñu baax di ay boroomi xam-xam di ay wàllu yu yàlla nga xam ne lépp lu ñuy saxal ak lu ñuy dàq lañ ciy njëkk bàyyi xel mooy seen diggante ak seen borom azza wa jal bëri na taarix bu ñuy nettali tey te ka ko bind digganteem ak kam bindal taarix ba diggante bu soree la lool waaye sëriñ bi taarixam benn bindal na boppam benn ñeneen ñu dëkk ak moom jaxasoog moom miin ko xam ko bind nañ taarixam kon loolu lu yomba waxtaane la loolu nag moo ñuy dugal ci tomb bi jullik sëriñ bi ci géej gi buñ delloo ci balaa ñuy ñëw ci mbindum sëriñ bi dañuy njëkkee ñi bind ci taarixam buñ waxee taarixu sëriñ bi nag xel yépp dem ci bindkatam ba waykatam ba sëriñ Moussa Ka rahmatullahi alayhi moom mi nga xam ne yitte woo woon na lool dunduk sëriñ bi ak ay xew-xew yu ca xew ak lépp lu aju ci wooteem bi yoonam wi bind na ci lu baree bari boo demee ci xasidaam wala falam jazaa'u shakur am na ñaari jazaa'u shakur muy jazaa'u shakur géej gi ak jazaa'u shakur jéere ji ci jazaa'u shakur géej gi nettali na fa xew-xew bi ba muy wax man yulqini fi lbaxri rawma gurbati fa zaadani min al ilahi qurbati day way di wolofal waaye léeg-léeg mu dugal waxi sëriñ Tuubaa firndelee ko la muy wax bayit boobu waxi sëriñ bi la man yulqini fi lbaxri rawma gurbati fa zaadani min al ilahi qurbati ku ma sànni ci géej gi ngir bëgg maa tumrankeel loola dolli na ma ak jege yàlla sama borom sëñ Moussa Ka teg ca ne keroog la xam maqaama Ibrahima fii baxri maa yomba la jël na réew ma bayit yi xaw naa bari waaye boo demee ba ca mujj ga am na benn bayit ci biir ma ngay wax ne gaa yi badar ya ñoo ko booleeg darba lal ko ca mbéex ma te demul ca bël ba mbéex ma mooy ca kaw ndox ma nuurul ci biir mooy demul ca bël ba wax na ci wayi
keroog la Bamba masa feeñal xar baax lu baax du baax ba weesu baax Bamba baax moonu ko daan xebaar te duñ ko duural ku yebu gëm ku yebu weddi buural tuuba liman amana ahlallahi waylun liman ankarahum billahi. kon Serigne Moussa Ka indi na xew-xew bi nettali na ko ci xasidaam gii di Jazaa'u Shakur géej gi. beneen bindkat di boroom xam-xam bu mag Serigne Mawlaaya Bousso doomi Serigne Mbàkke Bousso bind ci ay wet yu wuute. am na xasidaam bu muy way Serigne Touba wax na ca biir ba muy lim ay karaamam wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi ma al fulki yabdu raaki an xayra saajidi. ab daaliya la wa fil yammi al yamm mooy ci lëggum géej gi la jullee tàkkusaan yajri bi jildihi ma al fulki ab deram ma ngay daw tolloo ak gaal ga yabdu raaki an xayra saajidi. kon beneen boroom xam-xama gi noonu boo xam ne ñi ko xam ñëpp xam nañ ko ci mbaax ci ragal yàlla ci wilaaya ci xam-xam bu rëy saxal na jullik sëriñ bi ci géej gi ci xasidaam googu. ginnaaw Serigne Moussa Ka ak Serigne Mawlaay Bousso beneen boroom xam-xam di nit ku baax ñi ko xam ñëpp xam ko ci ragal yàlla ak ci dëddu àdduna muy Serigne Modou Khary Bousso. Serigne Modou Khary Bousso nekkoon imaam ci Gédé Bousso bokkoon ci mag ñi nekkoon imaam di jiite waxtu yu juróom ci Gédé booba Gédé amagul jumaa ju ñuy jullee ajjuma waaye moom moo fa daan jiite waxtu yu juróom ci jamono joo xam ne doomi Serigne Mbàkke Bousso yi nga xam ne ay boroomi xam-xam yu fees del la xam-xam doyloo woon nañ ko di ko jiitaloo ci jumaa jooju waaye muy koo xam ne it Serigne bee ko yaral boppam mu bokk ci ñi nga xam ne la ñuy wax di ko nettali luñ fekkee la bu dee ay xew-xew bu dee lu ñuy waxtaane it Serigne bee wax ñu dégg. Serigne Modou Khary Bousso moomu dafa am benn waxtaan woo xam ne ba mu koy def ñii ñoo ko teewe woon kenn muy Serigne Bachiru Mbàkke doomi Serigne Saliou ak Serigne Modou Mamoun Bousso al imam mi jiite jumaa yi Touba ba tey ak Serigne Massamba Bousso doomam ñu gën koo xamee ci Serigne Bàcc Bousso ak ku ñuy wax Serigne Mortala Cissé ak ku ñuy wax Serigne Modou Gaye ñoom ñoo fekkee bi Serigne Modou Khary Bousso di waxtaanee lii may bëgg a wax. waxtaan wi nag luñ enregistré la mi ngi cib kaset waaye dafa am benn boroom xam-xam bu ko jël bind ko yaxal ko mu doon am mbind ci baati arab. Serigne Modou Khary Bousso dafa wax ne ba muy nekk njaareem bés Serigne bi da ko woolu mu ñëw Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee Serigne bi ne ko man de maa ngi sant yàlla dama bëgg nga doon seede ci cant gi may sant yàlla yàlla yombalal na ma loo xam ne lu jafe la. loola mooy lan mooy yar way jur yar doomam maanaam da ko wax ne yow sa way jur Serigne Massamba Faty Bousso maa ko yar yow mii di doomam yaa ngi nii maa la yar kon yar way jur yar doomam loolu lu jafe la te yàlla jàppandal na ma ko ci yow. Serigne Modou Khary nee na ci jotaay boobu Serigne Touba nettil na ko lu bari ci li xewoon ci tukkeem boobu tubaab yi yóbbu woon ko Gabon. te nee na la ko Serigne bi nettali fàttewut ci dara nettali yi bari na mat na fukk ak benn waaye ma indi ci rek ñaar masalan nee na Serigne Touba nee na ko benn bés dafa toog benn tubaab ñëw ànd ak ab xajam Serigne bi ne tubaab bi beneen yoon boo fii ñëwaat bul ànd ak xaj bi. waaye tubaab boobu ku bon la woon koo xam ne lu naqaral Serigne bi rek moo ko yitteel mu ñëwaat fa indaale xaj ba Serigne bi nee na mu jël xalimaam dugal ko ci biir daa ji génnee ko wis ko xaj ba daal di lakk daw ak lakkam tubaab bi àndoon ak moom it daal di daw dugub néegam tëj ab buntam ngir mucc ci xaj boobu nga xam ne moom foofu la lakkee ba dee. nee na lii Serigne Touba moo ko nettali boppam yeneen nett lañ ci waxtaan wi waaye bi ñu ci yitteel nga xam ne mooy suñ tomb waxtaan wi mooy jullik Serigne bi ci géej. ci waxtaanu Serigne Modou Khary Bousso woowu
muy silsila bu gàtt ndax sëriñ Modou Khari Bousso ñi ko xam ñëpp xam ci ragal yàllam ci dëggoom ci mbaaxam ci wilaayam ci dëddoom àdduna li muy nettali sëriñ Tuubaa ko nettali boppam kilifa yi mu doon waxal muy ñooñu ñu tudd daanaka ñoom ñëpp a ngi fi ba léegi. waxtaan wi ci tombu ñeenteel bi sëriñ bee ko nettali julleem ci géej gi ne ko dafa am ku wax nasaraan yi ne leen kii bu ngeen bëggee man ci moom dara faxe leen ba waxtu julli faat ko bés bu ko waxtu julli faatee li ngeen bëgg ci moom yëpp da ngeen ko am. tubaab yooyu ne ko kii day tëj nañ ko ci barab bu xat yaakaaroon nañ ne du ca mas a génn waaye ba waxtu julli jotee rek dafa génn julli. kooku ne leen mbir mi du loolu da ngeen di def pexe ba waxtu julli faat ko def leen pexe ba julli jot du julli ba moxtaar ma jeex bu ko moxtaar faatee rek day mel ni julli googu faat na ko ne leen muñal leen ko waxtu tàkkusaan ndax waxtu wu xat la fa muy waajee di julli teewal leen fa jigéen joo xam ne saa bu bëggee julli na ko laal. sëriñ bi mooy nettali sëñ Modou Khari Bousso nettali nee na ba tisbaar jotee mu jàpp julli waxtu julli wi ko njëkk fekk ci gaal gi ko doon yóbbu ci bato bi ko doon yóbbu mooy waxtu tisbaar jàpp na julli. tàkkusaan jot mu jàpp bëgg a julli fekk ñoom waajal nañ jigéen joo xam ne mooy ñëw ngir gàllankoor ko jigéen jooja laal ko sëriñ bi yeesalaat njàppam jigéen ja laalaat ko mu yeesalaat njàppam te sëriñ bi nettali na ko ci jotaay bi ne booba bu ko neexoon julli bi bal li muy jàpp sax ba ca tisbaar gaak yépp dafa doon yeesal njàpp waaye bu ko neexoon julli waaj ga mu waajoon njëkk muy dugg ci gaal ga ba léegi mi ngi ak moom. nee na bi mu demee ba waxtu tàkkusaan di waaji jeex sëriñ bi ànd ak daal gaaw jàpp sànni der bi ci géej gi ne der bi bu la gaal gi jiitu foofa la taxaw julli tàkkusaan gaal gi di daw der bi di daw tolloo ak moom. sëriñ Modou Khari Bousso nee na sëriñ Touba nee na ko diirub lim nekk ak tubaab yi ak pexe muñ mën a pexe jëmee ci moom luñ mën a def ngir sànk ko mësta ñaan yàlla mu dox diggam ak tubaab yi daa baye woon boppam ak boroomam dogal yi di daw ci kawam ni mu ko soobee ci xaal bii rek ci xaal bii muy julleeg tàkkusaanam gii ci géej gi rek la ñaane yàlla mu musal ko ci julli faat ko ba mu julli ci anam googu nga xam ne kéemtaan la goo xam ne moom la ñuy waxtaanee ba léegi. kon kuy gëstu kuy laaj dara ci taarixu Serigne Touba xew-xew boo xam ne Serigne Moussa Ka nettali na ko bind ko ci xasiidaam ne ci Serigne bi la ko jëlee moonu ko daa xabaar te duñ ko duural ku yebu gëm ku yebu weddi buural. Serigne Mawlaay Bousso bind ko ci xasiidaam wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi waaye nettali ko ci làmmiñam Serigne Modou Khari Bousso mii nettali ko jëlee ko ci Serigne Touba wax ne la ko Serigne bi nettali woon ca jotaay booba fàttewut ci dara. ku mel ni Serigne Hamsatu Jaxate moom it Serigne bi yaral ko boppam Serigne Hamsatu Jaxate mi ñëpp xam ci wilaaya xam ko ci yittewoo gi mu yittewoo woon taarixu Serigne bi ak ay jaar-jaaram moom it nettali xew-xew bi. waaye boo génnee réew mi dem fu mel ni Mauritanie fekk benn waykat Abdullahi ibnu Hanbal ash-Shinqiti Abdullahi ibnu Hanbal as-Salim al-Hasani bokk ci waa Shinqit ci xasiidaam moom dafa way xawaariqu Serigne Touba ay karaamam bokk na ca bayitam bi wa hal yunajji tarixal bahri minhu siwa mad'uwi dhinnuuni fi ahlaaki tayyaari kañu sànni ca géej ga ndax kenn mën na koo musal kudul ka yonentu yàlla yunusa zunnuun borom jën wa doon woo ci lëndëm lëndëmi duusu géej ga. beneen borom xam-xam ci Mauritanie moom it bind téere boobu muy saabuunu dunubil muattar fi ahadisi maxfirati ma taqaddama min adunubi wa ma taaqar net li xew-xew bi
nga xam ne nii la ko indee wa fi hadihi al marrati wallati qablaha xiina araadu an yafuutahu al waqtu bi irsaaliha ilayhi bi irsaaliha yaani bi irsaali al mar'a muy jigéen jooja nga xam ne moo doon def bu sëriñ bi jàppee mu laal ko kullama atamma wudu'ahu wa huwa fi safina fa fi lmarrati al axirati aqada jilda salaatihi fa fi lmarrati al axirati aqada jilda salaatihi wa basatahu ala albahri wa kabbara fa saara aljildu yasiru bi sayri safina xatta atamma salaatahu wa rajaa ila safina nga xam ne ni ko sëñ Moodu Xari Buso nettale ci waxam noonu la ko bindee moom Ahmad ibnu Alxasan ibnu Abdullah ibnu Hamad ci téeréem bi di saabunu zunub almuattar fi ahadisi magfirati ma taqaddama min adunubi wa ma taaqar ba tey ci Mauritanie boroom xam-xam bu mag di bindkat bind téere yu bari ci fànn yu wuute muy acheikhu Muhammad ibnu Ahmad Misk al Yaxqubi bokk ci ay téeréem karamaatu cheikh Ahmada Bamba xaadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci téeréem boobu ci xatum juróom-ñaar fukk ak ñeent da nga fa fekk lii wa dakara cheikhu Abdullahi aydan karamata cheikh wa dakara cheikhu Abdullahi aydan karamata cheikh fi wad'ihi sajjadatahu ala albahr wassalaati alayha lamma xaawala annasara man'ahu min alsalaati fi safina nee na cheikhu Abdullah ba tey tudd na ci karaamaay Sëriñ Tuuba teg gim teg sajjaadam ci kaw géej gi julli ca kañ bi nasraan yi bëggee dox digganteem ak julli ci biir gaal gi bu la neexee ba tey nga dem Nigeria kilifa gu mag di boroom xam-xam moom it a cheikhu Abdul Qadir Qaribullah nga xam ne xasidaam gi mu way Sëriñ Tuuba fa ngay fekk bayit bi saarat miyaahul bahri xiina amartaha sajjadatan mabsuutatan tafdika kaafiyaam bi mu way Sëriñ Tuuba nga xam ne na ko ndoxi géej gi ba nga ko joxee ndigal mujj na doon sajjaada bu ñu tàllal kon daal mbokk yi ca dëgg-dëgg xew-xew boo xam ne boroom xam-xam yu toll nii te dañuy gàttal waaye buñ bëggoon a wax buñ bëggoon a sori ci ñi bind ci lii yépp danañ fi yàgg lool buñ bëggoon a wax ñi nett lii ci ay silsila yoo xam ne yu leer la yu wér la danañ fi yàgg lool waaye dañuy doyloo lii nga xam ne moom lañ indi bàyyee ko ci ay boroomi xam-xam ñii nekk ci biir réew mi ñii nekk ci bitim réew dunduk Sëriñ Tuuba ak i jaar-jaaram yitteel leen ñu jël seen xalima di ci bind te lii mbir mi tey mbir mi mooy lii sëriñ bi moo ko nettalil boppam ginnaaw loolu yëpp nag ñu ñëw ci xasidaam yi li nga xam ne sëriñ bee ko bindal boppam léegi ñu ñëw ci xasida yi sëriñ bi bindal boppam wax ay jaar-jaaram ci tukkeem bu rëy boobu di yoonu géej gi waaye ñu xam ne ci xasida yëpp yoo xam ne sëriñ bi wax na ci jaar-jaaram wax na ci tukkeem bi amul ci benn xew-xew boo xam ne dana ko tafsil dana taxaw di ko leeral fii la tàmbalee ba fii la yem yëpp day ishaara moo tax sax am na ci loo xam ne ak loo jekku-jekku làng wi muy bindee ak loo mën a jàng mënoo xam lim jubloo wax li feeg jàng luñ la ko kon danañu doy ñu dem ci xasida googu mu tënkee xurufi inna ibadi laysa laka alayhim sultaan xasida googu siiw ci ayyasa minnillahu inda jeewali iblisa id naadaytuhu bi yaawali bayitam bu njëkk boobu lan la sëriñ bi wax fii yàlla naaguloona iblis ci man fan inda jeewali fa jeewal ba nga xamee ne maa ngi koy woo moom yàlla ci turam woowu muy yaawali bayit bi baat yi ci nekk maanaa moomu la lay jox yàlla naaguloona iblis ci man fa jeewal ba ma ko woowee ci yaawali jeewal mooy lan Sëriñ Tuubaa bi mu jógee war a wuy ji tubaab bi Ndar
fam njëkk dajeeg ndaw ya tubaab bi yebaloon mooy tund woowu di jeewal ba xasida gi jeex nag fu xew-xew amee rek tudd na ko ci xasida gi doonte xasida gi guddul waaye fu xew-xew amee rek tudd na barab ba junju goo xam ne moom laa la wax ne buñ la ko firilut buñ la ko waxlut mënoo xam dëgg-dëgg lan la bëgg a wax. gis nga bayit bu njëkk bii wér na ne Serigne Touba lim jubloo wax fii mooy jamono jooju muy dajeeg ndawi tubaab bi ca jeewal booba mi ngi jàng aayab alquran bi inna waliya allahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin aaya boobu la doon zikar moom la doon zikar ba nim dajee ak ñoom loolu la jublu ci id naadaytuhu bi yaa wali gis nga kon day ishaara lii kuñ ko waxut mënoo koo xam mënoo koo déggee ci biir wax ji naka noonu yeneen bayit yi ci topp yépp bayit bu ne rek xew-xew la bayit bu ne xew-xew la xissa la boo xam ne daf koo ishaara moo tax boo jàngee taarixu sëriñ bi foofu la njëkk dajee ak tubaab bi muy ca jeewal fa la dajeeg seeni ndaw ànd ak ñoom ñu dem ndar lu mu wax ndar mu ne nafa li gayrillahu qablu fi ndari bi ahli badrinil usudi kadari bayit bi it day ishaara xew-xew yàqe woon ca bureau ba ca ndar ak julli gëm fa julli woon ak yépp xew-xew booba lay ishaara ci bayit bi ba mu jógee ndar bañ ko fa jëlee Dakar lañ ko yóbbu ñetti guddeem yu metti yooyu ak la fa xew moom la tënk ci bayit bi lépp ay ishaara la nafa li gayrillahu fi ndakaaru kulla adan li jarrahu makkaaru pare na ci bañ ko jëlee Dakar xew-xew bi njëkk am ci yoon wi mooy julli gim julli ci géej gi ci la wax bayitam boobu allamani rahmanu fi safina ci gaal gi xew-xew am na yàlla xamal na ma bi anna nii qadimu dhil madina noonu la continuer ba xasida gi jeex fu fi xew-xew amee rek tudd na ko bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima inna ibadi laysa laka alayhim sultan أيس مني الله عند جاولي إبليس إذ ناديته بيا ولي أيس مني الله عند جاولي إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل في النار بأهل بدر الأسود كدري نفى لغير الله في النكار كل أذى لي جره مكار علمني الرحمن في السفينة بأنني خديم ذي المدينة علمني الرحمن في السفينة بأنني خديم ذي المدينة برأني الله لدى كناكري من كل جالب إلى المناكر أذهبني الله في قرنبصا قبل مبارزي وعني قلبصا دعاني الرحيم عند الداوم له بما أغنى عن التساوم يسر للمنى لدى لبرولي من قاد لي ما غاب عن كل ولي يسر للمنى لدى لبرولي من قاد لي ما غاب عن كل ولي لي قاد أهل بدر الأسود من زحزح الواشي والحزود يقول لي حيث أكون الله تبشر لا إله إلا الله ساق لغير الله فيما ينبى ما ساء قلبي وعلى الجنبى لله قد وصلت عند قلوى وصانني عما يجر البلوى boo continuer qasida gii di inna ibadi laysa laka alayhim sultaan ayyasa minillahu anda jeewali nga xam ne
bayit boo gis rek mu tudd fi turu ab barab xew-xew am na junju na xew-xew bi ci bayit booba ba xew-xew yi xew ci barab yi jeex lillahi qad wasaltu inda galwa wasaana ni amma yajurul balwa foofa la noppee tudd barab yooyu del siwaat di wax kitaabati qablu ladal buxuuri kafat xayaati xiyalal madxuuri nga xool bayit bi ci topp dafa del siwaat ci xew-xewu julli ci géej gi ndax moo gën a rëy wala bokk na ci yi gën a rëy ci yi xew ci yoon wi yépp allamani alalimu inda zaqirat azzaqirat mooy duusi géej yi fuur mimma yashaaw wa kafaani alkafirat allamani alalimu inda zaqirat mimma yashaaw wa kafaani alkafirat yàlla fegal na ma alkafirat maanaam jigéen jooja tubaab yi doon ko bëgg gàllankooree bëgg koo faatloo waxtu wa kafaani alkafirat bayit bi ci topp lam yanxuni inda albuxuuri almucriqat lam yanxuni jubluwun ma inda albuxuuri almucriqat daacin li xamrin aw dawaaci alfasiqat xam nga bi muy nekk ci biir gaal gi bu jàppoo ndaw sa ñëw laal ko waaye ba mu demee ci géej gi di julli ndax loolu amati na déedéet kon lam yanxuni jubluwuma inda albuxuuri fa géej ya almucriqat yay labale daacin li xamrin aji woote jëmee ci sàngara mooy tubaab yu bon yi aw dawaa'il fasiqat fasiqat jubluwaay bi mooy soxna soosu nga xam ne moom lañ ko doon bëgg gàllankoore moom lay ishaara ba tey ci bind bi ci toppaat yassar lil jamilu inda al muhlikat ma saanani an jalibin lil mushrikat kon daal sa dëgg-dëgg jullik Sëriñ Tuubaa ci géej gi dafa doon lu sax ci taarix bindkat yi bind nañ ko nettalikat yi nettali nañ ko jëlee ko ci sëriñ bi ci boppam waaye moom ci boppam mu ishaara ko ci ay xasidaam ci barab yu wuute dañoo jël benn xasida bi rek tey waaye bëri na lool boo demee ci xasida gum tënkee allahu tabaraka wa taala kaana lii wala allahu taala al akramu muhammadun huwa rasulullahi alayhi salaam da nga fa fekk sëriñ bi wax ne akramanil akramu inda al mu'riqat duusi géej yeey labale akramani teral na ma fa al akramu aji tedd ji ki gën a tedd muy yàlla bi xëyri makrin kéemtaan gu réy googu nee na du makru du pexe mu ma yàlla di pexel du ak jay waaye karaama la bi xëyri makrin bil muna wal qaariqat noonu la ko waxee ci xasida ak allahu tabaraka wa taala kaana li ilayya qaada allahu inda al murhibat abdan qadiman darajatin wa hibat xam nga sëriñ bi booy jàng mbindam daana xamle boppam ci turam muhammadu wala ahmadu bamba yépp feeñ na ci mbindam waaye ci mu jëm ci yoonu géej gi ba ama shahid naa karaman ba nim wuy jee boroomam tur wi léegi mooy al abdul qadim boo delloo ca allamani rahmanu fi safina bi annani qadimu dhil madina waaye boo ñëwee fii ci allahu tabaraka wa taala kaana li gis nga abdun qadim googu lay jëfandikoo waat ilayya qaada allahu inda al murhibaat fii du dara lu dul duusi géej yooyu abdan qadiman darajatin wa hibaat lam yaruni inda al jawaari al munshaat mooy gaal yu yëkkatiku yi daw ci biir géej gi lam yaruni inda al jawaari al munshaat shay'un yuaddi lil lagan aw sayyi'at lam yanxuni inda al ida wa zaqirat gayra mazaya jalibatin faqirat karramani inda al ida wa sufuni man saadani an jalibin ila shfini akramani inda dhawi alqumuri ikrama man saarat lahu umuri ak nafaani waxdi lada alqaamuusi man jaada lii bi mucjili alqaamuusi waaye ci xasida ak abajada am na xasida gum tënkee abajada hawaza xataya kalamana saafada qala satasaqasa doqa sha da nga fa fekk ca xarfu ayn mu ne ibadati inda aljawaari almunshaat saanat xayaati an jamici sayiat jaamu gama jaamoon yàlla inda aljawaari almunshaat fa gaal yey daw yu yëkkatiku ye saanat xayaati an jamici sayiat waaye ci beneen xasidaam da nga fekk muy wax
alimatil a'daau inda al mu'riqat bi annani abdun wala bi annani abdu muni lil qaariqat fii moom junj bu gën a leer la alimatil a'daaw. jërëjëf Serigne Souleymane macha allah defe naa képp ku déglu wax ji incha allah dina gis ni kon firnde yi moom macha allah andi nga ko ci ay dalil yu wér jëlee ko ci ay borom xam-xam yoo xam dañoo dund ak sëriñ bi kon defe naa ne mbir mi sax na moom dootul lu ñuy laaj ci képp ku dégg say tontu ndax mel na ni fi nga jëlee wax ji wér na macha allah xam naa kon ñu dem ci question bi ci topp ginnaaw bi nga ñu développé lu bari leeral ñu macha allah léegi kon gannaaw ba mbir mi saxee li ñu bëgg a xam mooy jëf ji comme sëriñ bi moom. bu dee dañuy xool ci sharia mën nañu amoon na ngàntal wàcc julli ci géej gi kon léegi lan la lu waral kon sëriñ bi wàcc julli ci géej gi ndax mënoon ak ngàntal sharia moom amoon na ko léegi lan lañ mën a jàngat ci wàcc gi sëriñ bi wàcc ci géej gi wàcc gi mu wàcc ba lan lañ ci mën a jële loolu ban jàngat lañ mën a am ci loolu ndax sëriñ bi am na ngàntal sharia waaye teewul bàyyi na ko wàcc ci géej gi julli ci géej gi loolu xam naa leçon bu rëy rëy la boo xam ne warees nañu koo mën a leeral ñu xam lan moo tax alimatil a'daau inda al mu'riqat bi annani abdu muni lil qaariqat jàngal bayit bi te nga settantal ko alimatil a'daau noon yi xam nañ noon yi mooy ñan tubaab yi ko doon yóbbu fan lañ xamee inda al mu'riqat fa duusu géej yeey labal lan lañ xam bi annani man abdu muni lil qaariqat maay jaamu yàlla mii maye ay xotti baax ana xotti baax ga xanaa bu sëriñ bi julli woon ci biir géej gi ci biir bato bi foofu xotti baax amu fa bu faatoon julli xotti baax amu fa xotti baax foofu lan la mooy julli ci géej gi noon yi tubaab yi xam nañ ko alimatil a'daau inda al mu'riqat bi annani abdu muni lil qaariqat man maay jaamu yàlla mi nga xam ne mooy maye ay xotti baax muy karaama googu léegi nag nga dégg koy laaj ndax julleeg sëriñ bi ci géej gi tubaab yi bind nañ ko wala binduñ ko man day jànguma tubaab xamuma lu tubaab yi bind ak luñ bindul waaye li ma xam ba xam daal mooy xew-xew buñ naan am na wala amul nga fekk ay jullit ay boroomi xam-xam ay wàlliyu yàlla ay nit ñu baax ñu dëggu ñu bind ko nga bëgg a déglu ji ab yéeféer boo xam ne ab noon la ay pexem yépp mooy jëmm ji naa ko sànq naa suul ab wooteem naa ko fay bés boo mënee bay waxi borom xam-xam yi waxi jullit ñi gannaaw boo nangoo ne ay jullit lañ di déglu ji ab yéeféer ngir mu dëggalal la yow war ngaa seetaat sa bopp rawat na xew-xew boo xam ne nag tawaatur da koo dimbale waxuma la sëriñ bi julli na ci géej gi waaye der ba mu doon jullee ci géej gi ba léegi mi ngi fi ay nit di ko donnante sëriñ Tuubaa bi mu ñibbisee jox ko sëriñ Daam Abdourahman Lo ba léegi ak njabootam a ngi ko yor. alhamdulilah jërëjëf sëriñ Moustapha ci laaj bu am solo boobu lan lañ mën a jàngee ci jëfi sëriñ bi ci xaal boobu te mu mel ni sharia mayoon na ko ngànt bu ko neexoon toog ba waxtu wu mën a julli doonte waxtu wa jeex na dëgg la waaye nit ñi seen wàccuwaay moo tolloowul nit ñi dañoo sorewante lool rawat na nit yàlla yi. am na ñoo xam ne du ngànt lu leen sharia jox ñu jël sharia léeg-léeg mu ubbil la ay bunti ruxsa defal la ay jàppandal ngir xaal yi gaar waaye dafa am ñoo xam nag lu métti métti dañuy tànn azima nii la ko sharia bëggee nii laa koy defee yomb yi baax na waaye fii laa koy bàyyi seet nam jaadoo woon rek ma defee ko ni ak lu métti métti wàccuwaay la digganteem ak boroomam la danañ ci jàngee ne tubaab yi doon fexeel sëriñ bi ak ñi doon dimbalanteeg ñoom di leen jox xel dëgg-dëgg am na luñ xam lu tax ñu dogu ci nañ ko faatloo waxtu julli am na luñ xam xëy na buñ ko faatloo woon seen pexe sotti ci moom waaye sëriñ bi wàccuwaayam digganteem ak yàlla moo ko mayul muy yeexee waxtu julli di ko xaaree daruri wala di ko xaaree waxtu wu jeex wala xiyaatu billah. jërëjëf Cheikh Souleymane Badiane defe naa li ñu jublu woon mu leer lu ci bëri leer na ndax ginnaaw ba ñu defaree tamhid bu am solo macha allah dikk leeral ñu it saxuk mbir mi ci ay dalil yu am solo yoo xam ne mi ngi jóge ci sëriñ bi ci boppam
yii ay taalibeem yoo xam ni moo leen ko nettali ko kon la chaque ni mbir mi sax na ba ñu weesoo loolu it andil nga ñu ay mbir yu bare yoo xam ne mooy wane dogu sëñ bi ci fonku jaamu yàlla ba mu jaral ko loolu ba nga ni ko leeral sax nga xam ni mënoon naa jël ruxsa bi nga xam ni moom la ko sharia mayoon waaye mu bàyyi ko jël li nga xam ne mooy azima moom kon yaakaar naa ni daal xam naa fi ñuy tëjee rek mooy nga jàngatal ñu jullit bi ak taalibe bi ban taxawaay la war a am ci jaamu yàlla rawatina li mel ne julli nga xam ni ab sëriñam jaraloon na ko mu wàcc ci géej gi di ko def xam naa question yooyu daal boo ci ñëwee ñu tàggoo daal di tëj ba mel ne waxtaan yooyu nga bëgg a guddi waaye mel na ni mbir yi neexul a jeexal boo liggéey ñu dellu si ci incha allah. alhamdulillah ñi ngi santaat yàlla di fàttali ne xew-xew boobu di jullik Serigne Touba ci géej gi ci yoonu tukkeem bu rëy boobu mbir la moo xam ne jullit bi rawatina taalibe bi war na cee jàng ay bind yu ama am solo bokk ci fonk ndigali yàlla subhanahu wa taala te xam ne yittey àdduna bànneexu àdduna coonab àdduna bëgg-bëggi àdduna dara jarul jullit bi di woyofal di neenal ndigal lu bàyyeekoo ci boroomam rawat na lu boroomam farataal ci moom rawat na lu toll ni julli mi nga xam ne ponk la ginnaaw baatu seede yi mooy ponk bi gën a rëy ponk bi gën a màgg ci lislaam julli mi nga xam ne bu dul dara it ngànnaay la loo xam ne da nga koy xeex ak say noon alquran moo ñu jàngal wastainu bi sabri wa salah dee leen dimbali ko muñ ak julli gis nga sëriñ bi ba muy jàkkaarloog tubaab yi ca Ndar lam fa njëkk def mooy julli ñaari rakk waaye jox gum jox julli wàccuwaayam gëddaal ko jox ko xàqam moo ko yóbbee lii moo ko yóbbee julli ci géej gi te niñ ko waxee sharia mayoon na ko mu xaar ba waxtu wu mën a jullee ak nu mu ko manee mu defee ko ne kon yow jullit bii dégg li yow taalibe Sëriñ Tuubaa bii dégg li war ngaa xam ne lu ne ci àdduna rek war nañ la cee mën a soññ ba mu des julli waxtu yi juróom Sëriñ Tuubaa ku fonkoon julli la fonkuloo ko ak njabootam siiw na te wér na mësta nangu ku ko liggéeyal ku ko defal dara ci waxtu julli fu ko nit di liggéeyalee ba waxtu julli jot da ngay bàyyi lépp nga dem julli ji waxtu borom bi door a continuer sab liggéey wala la nga def moom amu ci soxla bu ñëwee lépp dana la ko dindiloowaat yegg na ci bi mu wuy jee boroomam bañ koy waajal di ko jébbal boroomam bay bëgg a noppi fajar jot ñu noddu kilifa yi fa teewoon Sëñ Mbàkke Buso ak ña fa nekkoon dañoo bàyyi lañ doon def lépp ak ku toll ni sëriñ bi ci ñoom ak niñ ko xamee xam wàccuwaayam waaye dañ ko faa bàyyi dem julli door a ñëw mottali liñ doon def danañ jàngee ci xew-xew bii ne ab jullit li feek mi ngi ci ndigali yàlla génn ko ku am kaaraange la ku am sécurité la ay noonam lu ñu bëri pexe lu ñu bëri doole mënuñ ci moom dara wallahi loolu gàllaaj la goo xam ne ku ko mos da nga xam ne yaa ngi door a xam dëgg-dëgg gàllaaj tënkul ci ndigali yàlla daw ay tereem sa kem kàttan noppalu nga ci pexey mbindeef yi noppalu nga ci pexey noon noppalu nga ci yeneen ak yeneen yu bari yuy gàllankoor nit ñi Sëriñ Tuubaa xamoon na loolu ni ko nit yàlla yépp xamee moo tax jaamu yàlla seen borom duñ ko yemale ak lenn rawat na jaamu gi nga xam ne mooy julli mooy buum gi jokkale diggante jaam bi ak boromam mooy li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy li dox suñu digganteeg ñu dul jullit képp ku koy def rek mën ngaa wax ne jullit nga yaa ngi ci lislaam ji waaye ku ko bàyyi na la wóor ne bàyyi nga lislaam nga xam ne Sëriñ Tuubaa am njàngaleem ci julli waxtu yu juróom jëfam ji doyoon na ci sëkk nim fonke woon waxtu yi nim daan jeexalee ay waxtoom ci ay nawaafil doyoon na ci sëkk waaye boo ubbee ay téeréem ubbi buntu yoo xam ne jullee ki àtteem rek la fay jàngale di ko tàmbalee ca laab ak xeeti laab yépp di ko détaillé benn par benn di ko jàngale ci anam gu leer nga xam ne lu ko yittee la ngi nii waaye ba mu lay wax àtteeb kiy sàggane julli kuy bàyyi julli ngir weddi ak waram wala ngir tayelam ak àtte yu diis ya ko sharia teg da nga xam ne ku fonk waxtu jullee ngi nii
da nga xam ne kilifa ngi gu mat kilifa goo xam ne képp koo xam ne mooy sa kilifa mooy sa sëriñ laneen lañ la war a soññe waaye lu yàlla digle lu yàlla fartal wërta bokk ci lañ lay soññee fuñ geestoo dañ la faa war a séen. alhamdulillahi rabbil alamin ñi ngi sant yàlla di sant mboolem mbokk yi nekk ci daara ji àndoon ak ñun ci waxtaan wi di ñaan bépp kàddu buñ fi yëkkati muy njuumte yàlla nañu ko yàlla jéggal lépp lu fi jub yàlla na ko yàlla nangu te ful ko te boole ñu ko. jubluwaay bi rek mooy leeral xew-xew boobu nga xam ne siiw na fees na dell ci nopp yi yàgg naa génn ci làmmiñ yi jamono toll foo xam ne ay nit a ngi ci laaj di laaj ak wéram ak wéradem ñenn ñi di ci sikk sàkk ak di ci sikk sàkkloo ñi nga xam ne dañuy laaj ngir xam ngir bëgg lu leer dëgg-dëgg ñoo yey loolu lu mënta ñàkk la mook jamono ñoo ànd moo tax ñu doon jéem a leeral kem sunu kàttan waaye ña nga xam ne nag yàllaa leen nattoo wala mu xalagee leen bañ loo leen ay waliyoom nangu luñ leen sax ak mbaax am na ñoo xam ne nit yàlla yi waxuma ay karaamaak yi waaye nanguwuñ sax ne ay nit ñu baax la ñenn ñi jàppewuñ leen ay jullit ñooña dañ leen di ñaanal suñu borom mu jubbanti leen delloo si leen ci yoon wu jub wi waaye taxuñu kenn di wax nañu xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu julli ci géej ak bañ a julli ci géej def na nangam ak deful nangam loola amut lu muy yokk amut lu muy wàññi ci li ko yàlla defal li ko yàlla di defal ñi ko xam ñëpp xam nañ ko dogal la bu weesu dogal la bu paase koo xam ne nag bëggee woo ko noonu bu yeboo nga yokk muñ te xam ne sa muñ sax mën naa yàgg waaye li lay métti mën naa yokk dana yokk te dana yàgg kon dañ doon leeral rek ngir ñi nga xam ne dañoo bëgg a xam waxtaan wi nga xam ne lañ ci war a njëkk jàngee te mujj ko ci jàngee mooy wàccuwaayu jaam bi digganteem ak boroomam ni mu war a bàyyee xel ndigali yàlla boroomam rawat na farataay boroomam rawat na lu mel ni julli mi nga xam ne boo jàngee alquran da ngay fekk yàlla di ko taggee ay yonentam yi jiitu woon yonent yàlla Ibrahima doon ñaan yàlla rabbi ja'alni muqima salaati wa min durriyati yonent yàlla Isa ne woon wa awsaani bis salaati wa zakah yonent yàlla Idrisa wa kaana yaamuru ahlahu bis salaati wa zakah wa kaana inda rabbihi mardiya nga xam ne jaamu yàlla la goo xam ne ab jullit damay wax ne war nañ koo mën a soññi ci lu nekk ci àdduna ba mu des dugal julli loolu waruñ cee soññi benn ab jullit ngir wàccu waayu julli waaye ku bëgg a dox sa digg ak moom kooka mooy sam noonu kookaa mat a sori kon nañu góorgóorlu bu baax a baax te di bàyyi xel suñ diggante suñ borom ci jamono ju ne rawat na ci waxtu yi juróom rawat na ci ponki lislaam yi lépp lu yàlla farataal ci ñun waaye rawat na di njëkkalante di góorgóorlu ci buntu yiw yi di daw lépp loo xam ne ab safaan la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kay jërëjëf kon Serigne Souleymane ñi ngi lay sant bu baax a baax kon ñu tënk foofu rek incha allah di ñaan yàlla may ñu dégg ak topp di gërëm mboolem képp ku nekk ci majmuwa bi ak ñëpp ñuy déglu ak fuñ mën ci dégloo rek di ñaan yàlla defal ñu dégg ak topp di gërëm it mboolem ku ne ci groupe bi waaye mboolem ku doon déglu waaye di sant it di beral cant kilifaay groupe bi ñoom ñuy santoon waxtaan wi ñu àndoon ci kilifa gu baax gii di abul xayri Serigne Souleymane Badiane Serigne Cheikhouna Touré Serigne Mbacke Diop Serigne Fallou Silla ak mboolem ñu fiy def waxtaan rek ak ñi doxal groupe bi macha allah ci anam gu rafet kon ñu ngi leen di tàggu fii rek di leen wax ni lii mooy numéro bu njëkk bi nga xam ne xëy na séminaire bi nga xam ni groupe Al Haqq Thaabitun ñu ngi koo dooree tey jii incha allah boo dañu àggee ci màggal gi di ci ànd ak ay borom xam-xam yu wuute yeneen mbokk yi xam naa dinañ ñëw ànd ak yeneen borom xam-xam yi andil leen ay waxtaan yu aju ci sëriñ bi ak màggal gi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox rendez-vous incha allah ba beneen yoon. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa Al Haqq Thaabit ñu ngi leen nuyu di leen ziar di am mbégte bu baax a baax nag ci waxtaan wi nga xam ne topp nañ ko mu jaaroon ci diggante sëriñ Souleymane Badiane ak sëriñ Moustapha Diop ñaari ustaas yu am solo waaye itam waxtaan wi kawe njort lool te it solo si foo ko takk rek weesu na ko sëñ Moustapha sëñ Souleymane génne ci gëstu yu am solo xam-xam bu leer ay masaadir yu wér
bu dee lu wér daal ku koy wër lu wéree ngi ni ko mën a koo xam ne sa bànneex ngay topp xëy na nag li tax ñeen ñi di ko weddi da leen di xaw a déranger ndax ginnaaw yi da nga fay fekk loo xam ne lu ko gën amul ci àddina bi nga bëgg toppale loola saxal fi ay tappale mbaa leneen wala loo xam ne xëy na ahlu sunna wal jamaa anduñu si nga fekk ñi ne ci dëgg topp ay kilifa yi dëgg topp kilifa yu mati kilifa topp kilifa yoo xam ne adda mën a wër fenn ba génne ñu leen gën bal sax ñu mel ni ñoom da lay të yow nga bëgg andoo nga woteeg ñoom am ngir bëgg saxal sam ngir day bokk ci système ya nga xam ne moom ngay bëgg a jaare mooy jéem a woyefal darajey ñooña moo tax boo gisee weddi karaama yi yenn kilifa yi lépp rek weesuwut jéem a wane ne ñooña fi leen nit ñi teg nekkuñu fa loolu donc xëy na mooy nekk ci ginnaaw di jéem a weddi karaama gu mel nii ndax beneen intérêt bu ci nit war a am xanaa war tam waaye ginnaaw da ngaa bëgg a wane ne kooka daa juum ci diine wala kooka du nitu yàlla wala yooyu xëy na luy wane ni kii dëgg-dëgg nag nitu yàlla la noo ko mën a folatee ba loola deñ xëy na loola moo lay gën a ñor moo waral coow lu bari li am na itam beneen groupe boo xam ne ñoom lislaam ci moom moo leen tax a jóg xëy na ñoom lislaam ci moom lañ bëgg waayefal bu ko defee nag foo fekk symbole bu lislaam rek da nga koy jéem a néewal doole ci xeli nit ñi ngir yow sa programme mën a jàll koo dégg muy wax rek daa war programme bu mu bëgg a teg loolu nag bu fekkee yow xëy na da ngaa yor yow xëy na aw bëy wala yooyu fekk fii lu mag a mag loo xam ne ñi ñi moom lañ gëm ñi ñi gëmuñu la da ngay jéem a teg programme boo xam ne da ngay jéem a woyofal li ñi ñi gëm ngir yow li nga yor mën a jàll moo waral coow lu bari li xëy na waaye sëñ Souleymane ñi ngi lay sant bu baax a baax gëstu bi daal am na solo gu boo ko dee déglu sax sa yaram day daw wax dëgg yàlla xam-xame na leer na laa ma ñuy leer na yaakaar naa ne daal leen lu si nit mën a teg amut dañuy wax sax ne ëpp na ka kawe na njort sëñ Souleymane weesu na yemukaay ba dolli ci sax leneen ñu ngi leen sant bu baax di sant sëñ Moustapha Diop ak laaj yu am solo yi ak ñoom taxawee jataay bi suñ xol seet na lool boo koy déglu sa yaram sax day mujj daw